man la Lat Dior damel bu Kaayor ma doon xeex ak tubaab yi naa suñuy suuf li mooy sama histoire. benn suba la woon biir Kayoor jékki saay kenn ci samay soldaar daal di gis tubaab bi di agsi si la dawee daal di ñëw ne ma Damel tubaab yi ñëw guy si yoone bi bi tubaab bi agsi ci sama dëkk Kayoor dañu ma wan benn carte ne ma yoonu wañ bi fii lay jaar ma daal di leen tontu. tant que maa ngi nooyi li du monsieur am. li ma wax noonu nag waa Kayoor yëpp teg nañ ci seen bët am na si sax ñu doon wax ñu loolu dañ ko waroon waxtaanee avant may jël benn décision si noonu tubaab yi daal di dellu man Lat Dior guddi gi ma daal di oo bépp chef bu nekk biir Kayoor pour ñu waxtaan bi ñëpp toogee si laa ne Kayoor nekkul marché Kayoor nekkul lu nuy jaay Kayoor mooy sunu deret kenn si chef yi daal di ne ma demel fépp foo mënti dem ñoo ngi saa ginnaaw sa ëllëg sa tubaab yi commencé teg seeni installation pour defar raay bi si laa jugee daal di ànd ak samay jàmbaar dem foofu noonu pour jàkkaarloo tubaab yooyu bi ma accéléré nag sama yaram xawoon na tàng jot na si yàq dara daal di na leen jógee leen fii amoo leen fi place tubaab yi contre waa Kayoor ay fital contre ay lance lépp pour sauver sama suufu dëkk guddi gi nag jot na bi ñu toogee di waxtaan kenn si nit yi may xelal daal di na ma Damel ni ma gis dans la bëgg Danel daal di koy tontu duma monsieur duma seetaane mës a seetaan sama dëkk di daanu sa ëllëg sa commandant bi daal di ñëwaat ànd ak ay nitam bi mu ñëwee nag mu daal di na ma nangul ñu defar raay bi wala dinañ la yàq ma daal di leen tontu man ngeen ma yàq waaye mënoo leen ma jënd bis boobu nag si la guerre bi daal di commencé tubaab yi commencé woon nañ defar raay bi ba daal di teg seeni ligne comme si dañoo bëggoon yàq waa Kayoor bi ma gisee poussière bi bëri lool ci asamaan si la dajalee nit yi nga xam ne dañ ma waataloon ni dañ ma topp ba keroog ngi génn àdduna fépp fu ma mënti dem bi ñuy waaj a pare na pour songu tubaab bi si la yëkkatee sama loxo ni tey Kayoor dina am dal si leen songee tubaab bi fital yi mu ngi doon dal poussière bi bëri na ñenn si samay soldaar ñu ngi doon daanu mais loolu terew ñu song tubaab yi lakk nañ seeni poto yàq nañ seen ligne de repérage yàq tamit seeni outil ñoom ñu commencé daw Kayoor gañe na mais man xam naa ni tubaab yi dinañ ñëwaat si leen delloo dëkk ba pour mën a faj ñi nga xam ni ñoo am ay gaañu-gaañu après xeex boobu jot naa xeexaat ak tubaab yi xeex bu ñuy woowee la bataille de Déxale jour boobu nag samay soldaar ñu ngi doon defar fas yi
suñuy maam di defar takkaay yi yeneen soldaar yi di defar arme yi tubaab yi ñoom ñu ngi doon jegi ci seeni canon ak seeni fital waa Kayoor ñoom ñu ngi doon préparé wu ñi nga xam ni ñoo dàq sànni ñeneen ñi ñu ngi doon laxatu ci montagne yi ñeneen ñi ñu ngi doon laxatu ci dex yi jekki saay tubaab yi daal di dóor lépp lañu calculer woon tubaab yi code nañ leen ak ay stratégie yu baax ñenn ci samay soldaar mi ngi doon daanu mais ñu loolu arrêté wu ñu xeex bi nag metti na torop ku nekk yaa ngi ñàkk say nit ba ci yàgg ñenn ci tubaab yi daal di reculer daal di may dóor benn bal ñaari bal ñetti bal si laa daanu ci sama fas ma daal di sentir sama bopp ci suuf si maa ngi dem mais bàyyi naa sama ginnaaw loo xam ne doo nañ ko mës a ñàkk bañ mbégte ak bëgg sa réew Lat Dior Ngoone Latyr Diop tem na mais nag bàyyi na ci ginnaawam benn nguur bu taxaw benn xeet bu dëggu tamit jaar-jaar boo xam ne ba abadan du ma sa fay bu fekkee histoire bi neex na la maa ngi lay ñaan nga abonné commenter partager aussi partager ko ak say xarit parce que loolu daf ni jàppale torop pour ñu mën di leen defal yeneen vidéo